asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci gaawu bi rafetul gaawu bu nekk nag des cee tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg allahumma busut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na digal nañu ma xibaar leen am malaaka ci malaaka yi yenu aras ne naka nekk na ci diggante catu noppam ba ci doxam doxub juróom-ñaar téeméeri at xaddis bi abu daawud moo ko nettali qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam udina li an uxaddita an malakin min malaikati llah min xamalati al arsh innama bayna shaxmati udunihi ila aatiqihi masiratu 700 aam rawaahu abu daawud waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn takkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn timis juróom-ñaari waxtu bu tegal juróom-ñaari simili gée juróom-ñetti waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar di so juróom-ñaari waxtu bu tegal ñetti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin